naan dara mënulu ko dara mooy gone gu waw gat gone gu ñuusa dëgër bopp nekk fi mu nekk ne fi faak dégg bu doon jigéen ma xam ne ku mën a sëy la corona yee tax fi mu toll nii ñi daan sàkku benn yoon ci jour bi fi mu toll nii ay ñetti yoon la ñuy sàkku ci jour bi nga ni couvre-feu 8 heures lañ lay tëj nga commencé seppali 8 heures nga seppali 9 heures nga seppali 10 heures nga seppali ba tëddal nelaw nag waay tëddal nelaw waay koy tëddee corona ba de moo tax gis nga kii Amadou Ba Abdou Ba ben waaw moo ma fi woo de ne ma sawaay doo ñëw kër ga fanaan fa nu teg ataay danoo gën man ko kay génn yàlla na ne respecté le consigne bi rek toogal fa nga toog ma toog ko waaye daa sonn dana koy bëgg a rey ay bu confinement jeexee ndaw ngénte yee ba ay Jean nag bu boobaa nga xam ni sa baay xam nga damaa gëj a taxaw ci xew déedéet gars bi dañuy tudd nga ñu xaalis fay tudd la tudd rek di déet xam nga fa digg maam yàlla jaaroon na fa jaaral nan bu corona bi jeexee nan sampaat tant yi dégg nga bu ko defee nuy doxal waaye xaas amul de gars yi dañuy tudd de lu leer laa la dañuy tudd parce que benn koñ 16 ngénte ñëpp dañoo mën a ngéntendoo wala boog ñëpp koñ bu ne nañ dajale ngénte dafa am koñ bu ne ñu dajale ko bu ñëwee parcelle inte 10 ak inte 11 dañ ne tey ngénte inte 10 képp ku wasit inte 10 teel leen ngénte képp ku wasit inte 11 mardi bii di ñëw inte 17 mercredi bii di ñëw noonu lañ koy defee mais war ngénte day bari leen de confinement bi xamal naa la ko nga mën koo dégg tey mu nekk loo xamante ni arme la booy gàdd bu demee noonu toggkat yee am problème dégg nga ndax man mii woowoon nan moo fi jamono yee passé may togg ci ngénte bambara ñeent fi ku ci lu maafe laa togg damaa yëngal ba sama dunkurunki ca laa jëlee femme bu ko tege nii gisuma benn médecine traditionnelle bu ko mën a faj moo tax ma guuxal leen de nii ma leen guuxalee nii du ma ko gaaw a yàbbi de bàyyi la ñu dem bàyyi la ñu ñibbi bàyyi la ñu ñibbi Jean ok bii nuy ñëw nag waaw daa jara wax ndax man kenn nettaliwu ma maa ci teg samay bët mu leer man nañ loolal la maa romb ci boulangerie bii ci wet gi waaw dégg nga xale yaa nga rang naan dañuy jënd mburu tàncaloo am na ci gone gu góor goo xamante ni ma nga jël boppam ba riis ko ca wetu xale bu góor di bomba ka ñelastu ko kobastu ko mel ni ku tawat mu wóor ma ne kii ku dal na ba pare loolu dafa am ci yëf yi nga ni dañuy tafonte nii la ñuy def laala loolu du yoon du dëgg ndeysaan jënd mburu lu ci jar ñu dajalonte te nu ni nan oytu cas contact yi waaye xam nga est-ce que xam nga man pour man yow amul seen koñ pour man ñun suñu koñ dong la am barki démb maa gis koo xamante ne dafa sësu xale bu jigéen bi am ku jënd di wiiri ñu ne ko grand may ma jàll xale bi muy traversé na tarxis nan waa ko dégg fi daakaande kan ma fi ndekete waajee daa wàcc ci tàngal 3 litres génne na ko fii ci pantalon bi la jaar wala ngaa kon ka ca kër Masaara ko raw ndax kooku naka dégg naa mburu mi nu ko jox dafa xam nga des fois am na ci séeréer yoo xam danoo tàmm jënd mburu lem ko ci digg bi naka lañ ko joxee mburu mi mu xool ni distance ba mu toog matut 1 mètre waaye 90 la mu jël mburu mi dugal ko fii ci biir di doxalee mburu mi rek naan nii rek di doxalee mburu mi bëgg koo def lu kenn xamul loolu baaxul c'est pas normal c'est pas normal nan respecté li nu wax dégg nga wax bi léegi nag waaw man leen rek laa ci gis moo di nanu respecté distance yi dégg nga wax bàyyi loolu wax naa la ko waa taxawal rek séntum asamaan jarta buuxante mburu ngay jënd mburu laay jënd damay taxaw xaar nga jënd génn ma dugg jënd mununu ko na distance yi am 1 mètre nan ko tikkee mu jeex tag ku ne taxaw fenn wala sax loolu nu tikkee moo ci ne feuille bi boo ko jël dagg ko def ko ay numéro ku ne nga jox ko benn mu taxaw fële kii taxaw fële kii taxaw fële boo ne numéro 16 mu jógee fële ñëw jënd numéro 14 mu jógee fële ñëw jënd numéro 24 mu jógee fële ñëpp duñ bokk fi ñu nekk waaw loolu sax bu amee mooy gën ñuy jënd bimbalang ñu xam ni bimbalang la ñuy jënd ñuy jënd pain ñu xam ni pain wala la ñuy jënd ñuy jënd péris ñu xam ni péris la ñuy jënd mu jeex tag ñi voilà ñu xam ni tàppalapp la ñuy jënd jàmm ni noy réew mi am jàmm tey nag gan gu mag gi gis nga nekkati kilifa dana réew waaw kilifa dana xamadi kilifa dana jàdd yoon nga am na yoo xamante ni gi duñ la teg ci bërëb rek nga yaakaar ni yaa moom nit ñi lu la neex nga leen ko wax guddeeg bëccëg nga nuy bëgg a rey mama papa nag ak kii toog papa nag yaa ngi tooñ bay lim anka ay caga nanu ay waay papa bàyyi ñu yow tamit bàyyi tooñ déedéet doon tey ba tas nanu ay caga nanu papa déedéet maa ngi ñëwaat ci yow déedéet maa ngi ñëwaat ci yow ali man doon ndela ma ak kii papa maa ngi ñëwaat ci yow amatul jëkkër waa daa ñëw papa su ma fenee yàlla bu ma gisee borom Tuubaa dama ne ay caga nanu la waaw d'accord père moom ngóone yaa ngi nuy bëgg a rey père ma ngoone fatt nga nu de
sa wax ji bari na père ma ngoone père noppil man kii fit wi ci moom ak pour moom xam na àdduna man ma ngoone lan la yabee Bougane Gueye professeur la def professeur la def boppam professeur en zoologie et en biologie waaw moom te moom lépp lu muy wax rek wax ma ngoone doo dégg mu ne doo dégg mu wax ci leneen lu dul diggante sëy moom daal en matière de sexologie fan la génne man lépp fa lay wax fan la génne école biologique bi nekkoon Kédougou déggoo ma ngoone fa la génnee di am na cay diplôme nag ko génnee di moo tax xaritu lawbe yi la lawbe yi waaw ma ngoone rek la ñuy waat rasaat na gis nga ni ma xaritu lawbe yi ak bëgg lawbe yi la ilaha illallah est-ce que lawbe la bëgg da xam li ma la wax nii da ngay réeraat di waxuma dëgg ma ngoone mi ni ma ko xamee nit ñi dañoo yegg saa rek gis ko grand plateau mu nekk di ma ngoone dama koo maîtriser ku ko miin laa baa nga def mu génne école biologique bi nekk côté Kédougou gi moo tax da koo miin mbir mi bu ciy wax du ci tatane nu ko neex la koy waxee kon bu la maa yaakaar xam nga fan la ma deexee ma falaa ko téeri bàyyi ko jàpp ko ne bañ ko bàyyi ba muy décortiquer gaa yi ne ko ndax mën ngaa xàmmee jànq ak ko dul jànq mu ne waaw mun sawee ci benn ma wax la fii jànq moo fi saw fii dégg fi saw sa béykala ndax ndax sawu jànq day bun day pes du fit waa bëri mu ne saw ko lu jànq nag jeeg day tasaaroo boobaa day rogaat sax ba ci tànk yi da ngay gis mu toog ak dëgër fit da ciy am ay diplôme expert la ci gi nga bii xam nga nag moom lenn moo ma neex ci moom lenn rek ma neex ci moom xam nga bii oustaz yi dañuy xëccoo lii waaw ñenn ñi di wete mais ci plateau kenn du xëccoo ma ngoone loo wax mu mais nag papa lenn rek ngay bàyyi waaw ma naan papa sax moom sama morom la ndax moom xam naa ko noonu xam naa day dégg nga lenn rek ngay bàyyi mooy bu la nit woowee téléphone ngir jox la information nga bëgg koo waaxu lekk crédit service commercial dafa seer del maîtriser loolu te buy wax ci bajo nag day tàng munoo wax lu arrêté loolu ponk yi la xam de ponk yi ak a xam yuq yi ak porox ndox tool yi ak pokontaan yi xam nga laa ko bëgg wax parce que bu la qualité yi mu xam yu ban façon la xam nga am dafa am ay qualité am na ay pëpëpë ñëmëx ay pëpëpëx ay façon dafa am daal ay bax waaw mu wax ma yeen façon la xam ay rat ay trrr xam naa ne sul moom li mu ci xam tamit bari na ma ngoone déggoo la wax père ma ngoone mii ngeen di gis nii yéen a ko xamut mi ngi xam nga est-ce que xam nga ne moom pour mi ngi defar sëy fekk mu ngi tas sëy day tas xam nga lu tax parce que boo fekkee xale bu jigéen bu toog boo xam ne mësta xam ku ma jëkkëram nga naan ko sab sulu jëkkër am na bu ko ëpp am na bu gën a ndaw am na bu gën a catégorie day bëgg a dañ kumpa dem xooli beneen sul da ko jëre mu tas sëyam loolooy catastrophe gi imagine man boo demee sëy fii fekk waa ji yor bu dëjj nga dem fee mu yolom da ngay ñibbi xam nga ma ngoone am nga ñibbi loo koo xamante ne yoonam nekku ma ngoone dafa yeb askan wi ndax tey xale yee koy seetaan moom xamul ni fi mu toll nii xale yee koo wax mu ni la grand place émission bi dañ ko waroon def mooy loolu ñu def bind ci 12 entrée au moins de 18 ans moins de 18 ans wala leneen nan ci dem na état na ci jël ay kii ñu wax ak ma ngoone père ma ngoone moomoo nit ñi dégg nga wax bi li ngay wax nii nun nit ñi xam nan ni lii la waaye ni nga koy décortiquer dafa ëpp waaw bëgg a mel ni ki fi jàll rek ci catégorie yëpp catégorie yëpp bu wax la bu ci nekk naan la bu ndeel bi xonkee da nga felte bi wër ko boobu bu baax bi la bu amee siritu gauche bi génnee siritu droite bi bu baax bi la bu ne yulu nag ne yomb nag boobu baaxul bu baaxul te lenn rek nag moo ma metti ci Mangone li may ñaxtu nii maag samay morom ñu ngi koy ñaxtu na nga bàyyi boo nekkee ci sa bëyit yooyu di ca wax waaw maanaam ca yooyu noonu ngay wax ngay tudd borom Touba balaa maa xëri rek mu ne barke borom Touba dëgg la barke borom bàyyil borom Touba mi ngay tudd ci jotaay yooyu ak na nga koy waxee dégg nga lu nekk ak fan ko war a tege comme njàngale moom dafa xaw a kii njàngale comme moom sam njàngale yow da ngaa yor sa diine bopp nu la neex nga koy décortiquer père Mangone may ñu sunu jàmm moomoo nit ñi da nga indi beneen thème bu bokkul ak sexe bëgg nga sexe trop moom rek la xam yow ku génne école bajolo si ban lan ngay jàngale nag wax nga dëgg de waaye de moom bajo la xam doomi nday sulu la moo tax moom dafa xam li muy wax bajo la xam nañ ko bàyyi ci bajo ñu koy imité kaane bajo rek la xam nañ ko bàyyi ci man Mangone jaaxal na ma de dara mu lay jaaxal bajo la jaw bajo la jàngi lépp jàng doom la tari de ku nekk li ngay jàng loolu ngay tari waaye nag xam nga leen rek moo ma neex ci Mangone bu plateau ba jeexee day daw bu plateau ba ñëwaatee mu toogaat dekkal ca sax
man balaa maa gëm ni Mangone du jekk sa sàkku ñi ci plateau bi père Mangone mi xamoo ko devant l'écran kii xamoo ko devant l'écran Mangone ki de rimbax ba xam nga da naan rimbax ba pax bii du sama pax bii du sa paxam Mangone daa jàpp ni pax mu mu gis rek am paxam la da nga mës a jël sa bopp bii nag rox ko ci pax caapa matt la maa ko wax loolu wasalaam ba sa maa nga ca yoon ba waay waaw waay daay waay yow hee waxuma ko ngir rek sa boppam set ay professeur Fadio bi ay la tey nag waaw waa Kédougou nu ngi lay nuyu waa Kédougou ndeysaan sama xarit waaw am naa ay ak xarit waa Caaroy Gueule Tapée ñoom ñëpp ñu ngi lay bëgge foyer ba daal waaw ñoom ñëpp nee nan ma capta ma ne na naam ñu ne ma nuyul ma Jean Michel waaw waa Bargny nag moom Bargny ñu ngi lay nuyu Bargny mboolem askanu lawbe yëpp bëgge nan la bu baax ndeysaan. waaw ndax tey dama ni leen waaw léebu Jean Michel bu tey bi waaw yéen a ko moom dafa am benn paa boo xamante ne ki dafa gu mag la ndeysaan ndeysaan dugg kër law bay rek xool xale bi gën a njaxlaf Jean balaa ngay avancé man lawbe yi dañoo dajaloo toog seen kër ma ne leen léebu Jean Michel bi tey yéen laa koy may moo tax ma léebal leen léeb bi damaa bañ nga def noonu rek déedéet wallaay kon baax na fan lawbe yaa ngi déglu jooy yi nga doon jooy moo tax man bi nga ma waxee lool ma dajale ni léeb bi Jean mi yow la koy may mu ngi noonu fan lawbe ngi di la seetaan waa ji dugg kër law bay fekk fa xale bi dina njaxlaf mu topp xale bi danañ ko may comme moom nee nañu kilifa la gars yi kii waxtaan ak xale bi ne ko dimbalu ñu rek xale kii kilifa la mun ñu ko gàntu xale bi ne ok dama lay nettali li xew ci premier guddi gi xale bi ndeysaan cristal luy loolu cristal xam nga cristal man cristal waaw moo ci la cristal xam nga cristal dafay kii mel ay étoile nii mais sap la def fu muy dem ci booy bi ataaya wala kii ay waay doo ma déglu kon baax damaa bëgg ñii seetaan nag danoo bëgg lu leer nag waaw cristal waaw la xale bi jënd 16 paquets 16 paquets cristal 16 paquets cristal la jënd dajji ko waaw loolu war nga la wala laa ilaaha illa doo boo ma dégloo dégg de maa ngi déglu di damaa bëgg a xam rek booy bi jënd menthe fraîche 4 paquets waaw loolu moom xam naa ko booy bi jënd na chocolat waaw booy bi jënd na beurre xanaa daa yoroon mburu waay ndeysaan waay da Jean xam nga lan la man mi ngay waxal du ma dof damaa bëgg li nga may wax ma di ko rëdd muy leer chocolat ak beurre foo ko gis ci mburu lay dem astuce laa joxe de pour xale yi am jëkkër fan yi astuce laa joxe waaw baax na booy bi 16 paquets kii la jënd cristal waaw tàngal mant mu jënd ci ay paquet waaw pastipol daal mu jënd ci ay paquet dégg nga naka la jël affaire yi def ci tuuti ndox batti ko ba gis nga léegi bi boo nee xifet nii sa bët yi kii bi da koy jàpp mant bi nga gëmaat xale bi batti ko ba muy pat mu rek mu diw ko paa bi diw fan waa ji loolu la parce bi la ko diw rek dégg nga ma mu necca daal di koy yëngal ba nag yàgg mu ne ŋaax ba koy seexal ni i puy sama ndey paa bi ne ko lan la mu ko yow téléphone nga mu ko mooy doomu raam nga sexal dëgg la daal kenn bañul cristal kenn bañul cristal ah lépp ci diw lépp ay kenn du ko bañ lépp ci diw lépp law be ay mu sama day lan la ko mooy ay yow góor gi kilifa nga may doomu raam nga sa xel ma li yow ci weeru koor lan de waaye yaa ngi delloo sama xel ci ay Asu Njaay mën a cristal nga sama jërë su Njaay yaa may kiiw émission bi jaara sama jël Asu Njaay ma ca Kédougou cristal rek xam nga li daan gone daan koy déverser waaw man sa bàjjen Asu Njaay ma déverser de boo ma xamal lu bon cristal ak yooyu nga wax noonu boo ma ko xamal maa nga ca yoon waaye émission ba jeexal na tàkk